maa ngi lay ziar di la fay bu baax a baax. D'accord nga nekk coordonnateur de fédération des jeunes et mouvement des jeunes des jeunes et des femmes de Kër Massar déjà mën nga ñëwaat un peu si importance su fédération bi ak ses rôles en quelque sorte. waaw donc di nuyu ñëpp di leen ziar bu baax a baax waaw fédération des jeunes et des femmes de Kër Massar dafa nekk kuréel bi nga xamante ne moom moo boot ndaw ak jigéenu Kër Massar donc parce que tey jii xam nañ jamono métti na te donc Sénégal bokk na ci dëkk yi nga xamante ne ñoo gën a ndóol ci àdduna bi kon donc baax na ay ndaw Kër Massar ay doomu Kër Massar jóg jéem a accompagner seen i rak seen i frères seen i sœurs ngir vraiment développement mën a am parce que tey jii fédération bi lu ko tax a jóg parce que xam ne tey jii nit ki pour nga mën a am liggéey état mënul jël ñëpp kon donc il faut que ñu dem ci entrepreneuriat maintenant nag pour nga mën a entreprendre bu baax a baax donc il faut d'abord nga am une bonne formation donc fédération bi aussi jóg na pour jàppale nit ñi ci am formation yu baax aussi boo amee formation pare te amoo ay fonds yu lay permettre nga mën a concrétiser say projet loolu day jafe moo tax fédération bi aussi jóg signé convention ak DER pour mën a accompagner ñi nga xamante ne déjà am nañ ay projet mais non seulement am nañ projet mais aussi commencé nañ liggéey bu ko defee aussi fédération bi dina jóg assurer suivi bi du ñu am foofu encore parce que am na xale yi nga xam ne ñu ngi fii biir Kër Massar seen jàng yàqu na bu yàgg léegi nag dañuy jéem a xool vraiment avec les partenaires yi nga xam te mën nañ ko am ñu jéem leen accompagner ba ñu mën a def ay formation yu baax a baax donc aussi sunu yaay yi sunu tante yi ñii di jaay nga xamante ne vraiment yenn saa yi comme demee noonu ñu fexe tey jii signé nañ convention ak DER bi nga xamante ne mën na leen financer ba 500 000 francs donc chaque 3 mois fédération bi am na possibilité à travers DER financer 500 ba 1000 doomu aadama yi nekk biir Kër Massar loolu chaque ñetti weer la kon donc aussi mu nekk jéego bu am solo parce que DER ñi dañ ko daan dégg mais pour nga am ci financement dafa jafe woon trop maintenant tey jii fédération bi jógamu la bu ndaw la jàpp 10 000 jëm ba 500 000 vraiment te et puis kayit yu oyof la laajul ngay bind benn projet donc lu ci am solo rek mooy yow na nga nekk déjà sur le terrain am benn entreprise bu ndaw booy liggéey ñu ñëw ñu accompagner la ci biir ñetti weer et puis ngay fay nànk-nànk te daanaka et puis taux bi ngay fay intérêt bi c'est pas significatif 5% donc la donc mu nekk programme bu am solo muy jàppale doomu aadama yi amul daraay politique nag parce que boo xoolee bu ñu taxawalee fédération bi on a fait en sorte que l'opposition le pouvoir la société civile ñëpp nekk ci biir bureau bi donc doomu Kër Massar ñoo taxaw bokk ndey bokk baay fédération bi combat du yem ci lii parce que aussi boo xoolee ba ci limite Kër Massar ay jamono doomu Kër Massar xeexoon nañ ko mais dañuy continuer di ko xeex à travers cette fédération là parce que gis nañ tey jii entre Kër Massar ñan ñoo ko gérer beneen commune moo ko gérer muy commune Mbao kon donc tey jii nii foofu même bu fa lamp yàqoo insécurité dafay am ñun suñu maire yi amul possibilité dem mu changer lamp yooyu noonu loolu c'est source d'insécurité fédération aussi dina ci jox ay jéego vraiment ba nga xamante ne daal fépp doomu Kër Massar nekk tu vas te sentir en sécurité mais nag on va le faire en collaboration avec les autorités locales qui sont là avec les partenaires nationaux les partenaires nationaux et les partenaires internationaux vraiment loolu mooy liggéey fédération bi. Moustapha yow tamit nga bokk ci bureau bi mu leen wax ne la fédération c'est un peu comme les Kër Massar mag nekk na département te gis nañ ni état bi bëri na ay agence yu mu fi teg ay affaires yoo xam ne teg na ko fi pour jàppale ndaw yi ci seen i xëy ak seen formation mais accessibilité un peu c'est un peu dafa xaw a jafe ci ndaw ñi mu leen wax ne fédération bi dafa taxaw fi tey comme relais wala comme vitrine pour eggale ñi nga xam ne mooy ndaw ñi li ñu soxla au niveau de l'état central. ok tout d'abord dañ lay remercier bu baax a baax ak équipe bi nga xamante ni moo la gunge muy Kër Massar Info ak Nitte TV ñu ngi leen di remercier bu baax par rapport ak li nga évoqué léegi gis nañ ni Kër Massar actuellement comme département la bëri na ay structures yoo xamante ne nii c'est des structures nationales yoo xamante ne day am des structures déconcentrées yu war a ñëw au niveau départemental ak ay opportunités yoo xamante ne ni tey jeunes yi doon nañ am des difficultés pour accéder ci donc bokk na ci li nga xamante ne nii fédération bi jël na ko comme cahier de charge pour pouvoir permettre aux jeunes et aux femmes maanaam dans l'ensemble de la population ñu bénéficier wu ci loolu beneen bi bokk na ci sunu challenge tey lépp loo xamante ne nii ni tey recueil d'information la tey parce que ak orientation ñu taxawee ko permettre à tout un chacun de bénéficier aux opportunités ñu dem ci acquis de droit parce que tey gis nañ ni que nous avons des difficultés énormes état mi ngi jéem a teg mécanisme yëpp mais population bi duñ ci jot donc problème bi ne war nañ xool bu baax fan lañ ko situer looloo tax on a pris l'engagement de mettre en place la fédération te duñ yam ci loolu noonu kese bokk na ci suñuy cahier de charge def ay renforcement de capacité à l'endroit des femmes et des jeunes
selon leurs besoins et leurs compétences tey da ngay def le recensement des besoins et le recensement des compétences nga xam ku ci nekk lan la soxla bu weesoo loolu nag nano crédit bi bunt la rek vitrine la bu ñu permettre ñu jàll ci beneen créneau donc ma defaat ébauche rek ñëw ci journée bi comme ni ngeen ko assister tey c'était juste une phase d'information et d'orientation par rapport ak opportunités yi nga xamante ni disponible na pare na donc exposé nañ def nañ une exposé claire des conditions d'éligibilité yi permettre nit ñi acquérir des financements laajul procédure bu yàgg te de à l'immédiat mën nga jot sa financement ci mécanisme de paiement yi nga xamante ne nii c'est tellement facile ba pare gunge leen à ce que ñu mën a fay permettre ñeneen ñi aussi ñu bénéficier à d'autres financements donc pour ne pas faire une répétition rek par rapport ak li coordonnateur wax mais de manière générale xeex bi mooy comme objectif ñu lépp loo xamante ne nii les services et les structures déconcentrées ñi ngi koy def au niveau des localités et des départements Kër Massar bénéficier wu ci am ay jeunes yu ko porte loolooy challenge bi incha allah. d'accord mu nekk lu am solo ah pour mën nañu xaar aussi ngeen liggéey li nga xam ne mooy les élus locaux gis nañu ne Kër Massar comme on veut dire yaa Kër Massar Nord Kër Massar su Yeumbeul les 6 communes et le conseil départemental mën nañu xaar aussi fédération bi tey jébbal ses engagements wala son cahier de charge des autorités pour que aussi ñu mën leen accompagner si li nga xam ne mooy seen objectif. waaw à titre de secrétaire général moom loolu dama ciy sawar tontu parce que tey c'est une interaction boo xamante ni c'est mutuel ñoom fi ñu toog ñun lañ fa nekkal ñun fii ñu nekk ñi indirectement ñoom lañ fa nekkal parce que tey ñoom waroon nañ sol yére bi ñu sol daal di toogal ñu fii mais lépp lu ñu wax ne rek c'est une interaction mutuelle donc lii perspective bi mooy des notes seront transmises aux différentes autorités élues et aux différentes autorités élues ñun le coordonnateur aussi inchallah avec son équipe dinañ déplacer wu dem ci ñëpp ñu xool naka lañ gën a mën a ñoŋalee liggéey bi de telle sorte que tey lépp loo xamante ni facilitation la ñoom ñu amal ñu ko permettre à tout un chacun parce que bilan bi ñun duñ taxaw après glorifier wu ci mais tey les élus tey ñooy toog ne ëllëg kat sama commune kat bénéficier wu nañ lii bu ñuy comptabiliser dañ koy comptabiliser seen bilan donc indirectement ñun ñoom lañ nekk di ñu liggéeyal même bu fekkee que nit ñun fii sabilillah la ñuy def wax dëgg fa yàlla parce que sunu engagement lañ mettre à la disposition des conventions daal di signer et tout mais pour wax ni rek que ni loolu moom loolu c'est une obligation wax dëgg fa yàlla. voilà merci beaucoup. d'accord comme ni ko SG waxee rek donc affaire yi amul boddi kenn donc nit ki boo liggéeyal fi def fi sabilillah donc ñii autorités locales yi sax ñoo ci njëkk parce que ji ñoom la responsabilité incombée te ji ñoom ñoo war a mun taxaw sax xeexal ngir doomu adama parce que ñoo taataan baatu askan bi donc fédération bu ñëwee fii taxaw nii am ay projet donc dañ ciy ànd ak autorités locales yi ñëw ne leen carrément lii ak lii ak lii la ñu bëgg bu ñu fekk see amul problème ñu liggéey ñoom bu ñu fekk si aussi ñun tamit xaal nañ suñu yoon ñu ngi ci liggéey bi daal parce que dara tax ñoo jóg comme ñun ce qu'on faisait démb ak bakki démb mooy lan gis nañ que Massar soxla na que Massar c'est un nouveau département il manque beaucoup de choses semence yi bëri na jigéen ñi jaaxle nañ xamuñu ni ñuy def donc ñun tam ñu nekk doomu Kër Massar mënu ñoo toog di seetaan kooku xel nanguwul loolu moo waral mu jóg. merci.